salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet bu Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar encore une fois si ngoonu koor gi di leen baalu ak war bu baax a baax di nuyu ndek képp koo xamante ne nee naa saa bu ëbbigate yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ziar di la sa wàcc waay bu baax a baax temps yi nag koor gi xawal yóbbu ndax nag xaw naa saf suñu borom dañoo war a yërëm tamit ñu ngi nuyu képp koo xamante ne rek saa bu ëbbigate yaa ngi ñuy teewlu waaye itam nuyu waa extérieur suñu mbokk extérieur yi ñu leen di nuyu bu baax a baax jóge si kaw wàcc ba suuf képp koo xamante ne yaa ngi ñuy safoo faa lañu jox nañ la sa wàcc waay baax a baax waaye itam comme ni ma koy defee toujours nee naa du ma dugg mukk si émission bi tey nuyoo parax la damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye nuyu jaraaf jaraaf yu sundooy jaraaf bu baax moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam ziar ak seet yi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi ñaan leen yàlla ñoom itam yàlla fëgg seen bopp daal di delluwaat dem seen kanamu njaboot nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi ndax ñun ñuy toog si biti gënuñu leen wax dëgg yàlla ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal yàlla ñu génn fa ñu nekk te ku fa génn yàlla boo delluwaat ñu jiitu ñaan leen yàlla yërëm leen xel leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma koy waxee toujours nee naa sama plateau nag du ma si weet dama si faral di ànd ak samay xarit samay soppe macha allah ñii samay yaay la kenn ki sama doomu ndey la moom dama ko tegee ne la tey moom kese ayca damay jàll si sama yaay yi nuyu leen bu baax a baax ku ne xam ne ne Tamarem nuyu naa la moom mi nga xamante ne nee naa émission pied partout ñun ñaar ñoo koy ànd chaque samedi di ko fi def tey nag dama koo xëcc nekk il faut nga ñëw si émission ngooni daal di ñam tuuti climat bi nu mu mel nuyu naa la Tamarem bu baax a baax fay naa la sama doom aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim maa ngi lay nuyu di la fay di nuyu téléspectateur u Jamaay TV di nuyu àdduna bi yëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan ci weeru koor gi ñu nekk nii yàlla na yàlla jéggal ñu suñuy rëcc amiin yaa rabbi yàlla nangul ñu lépp luñ ko jaamu nangul ñu suñu koor saa yokk wërsëg yi mu saawaan baawaan def jàmm si Sénégal gi nga xam ne ñun ñoo ko moom def jàmm si jullit yi def ko si àdduna bi yëpp ndax jàmm si la lépp a xaj kon yàlla mi am jàmm yàlla nañu yàlla jàmmal di nuyu jooma sama doom waree sama rakk maa ngi leen di nuyu ñoom ñi ma bokkal plateau bi waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah ma am mbégte toujours ak contentement ñoom di feggoo ak ñoom si plateau bi muy Tata Waré ma bàyyi ko moom tam mu daal di ñëw téléspectateur yi ñuy seetaan Tata Waré nuyu naa la gannaaw ba ma la dalalee. maa ngi lay fay lu bari auzu billahi mina saytaane rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonante bi sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam dañuy daal di ziar suñu ñaari waajur di ziar suñu wasila seexul xadim di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér di leen ziar yéen ñëpp nag di nuyu soxna Mayna moom mi nga xam ne moom lañ àndal ci plateau bi macha allah ak suñu gan gi ñu am tey muy Marème suñu mag suñu référence suñu idole macha allah ñuy roy ci moom di nuyu jooma moom it sama naataango bi ma bokkal plateau bi tey macha allah mu ngi noonu macha allah ma daal di tourné si moom xale canta nuyu naa la macha allah fay naa la soxna may naa gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax waaye wax dëgg neex yàlla di la sant yow borom plateau bi di sant ñi nga xamante ne ñooy suñuy naataango ñu fas yéene ànd ak ñoom ci plateau bi muy soxna Marème Yade di suñu mag di lépp si ñun wax dëgg neex yàlla di référence du ko ñëpp xam comme ni ko war a waxee ci Wakaam ci lu rafet rek la ko nit ñi xamee ak liggéey def ci boppam waaye di tourner di jox nuyoo bi ak sant bi sama mag ji nga xam ne dañoo bokk ak moom plateau bi muy soxna Waré wax dëgg neex yàlla waaw di ko nuyu bu baax di ko ziar di ko jox wàccuwaayam macha allah macha allah mu ngi noonu man tam ma am mbégte bu baax ak contentement di bokk ak yéen plateau ndax partage dafa baax si loo mënti gis daf see baax donc ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne ñooy téléspectateur di ñuy seetaan macha allah ñu ngi rafetlu émission bi baax a baax ñu ngi rafetlu aussi li nga xamante ne moom mooy pello bi fi am ba tax damay wax suñu bokk téléspectateur yi ñoom tam mën nañu yëg seen téléphone ñu commencé woote 78 116 82 38 waa nga def 206 def 209 daa ngi dugg pege ndogu yi ñu ngi fi sachet ndogu sax laay wax ñu ngi fi nga am sa chocolat am café am sa suukar am fromage am tàndarma am meew nga daal def sa benn ndogu bu baax a baax si heure ndogu man nuyu ñi nga xamante ne ñooy samay partenaire Darou Salam Textile Global Textile ak Darou Khoudoss cosmétique ak ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire waaye itam nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye nekk fële sa marché Wakaam di jaay ay dàll rafet moom tamit ñu àndandoo ak moom si liggéey bi waaye itam kenn du xaadim tatouage moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu Mbay style nuyu waale aussi Baye Soulay comme ni ñu ko waxee nag démb dañoo ubbi nag mu nekk lu neex
ñu def fi loo xamante ne moom mooy social. muy bokkoo te dafa baax si loo gis. xam nga buñ ne bokkoo si lépp la baax. bokkoo muy si lekk. bokkoo loo am yéene ko sa borom. bokkoo loo am yéene ko nit. bokkoo comme ni nga ko waxee démb lu la nit gën a bëgg sax nga jox ko. dafa am si li nga xamante ne moom mooy bokkoo donc damay tourner si sama ñaari yaay yi ñoom itam ma bàyyi leen ñu wax ma taamareel si yow laa njëkkee ndax démb ñun jot nañoo xuus. jot nañoo xuus démb macha allah ñuy waxtaan si li nga xamante ne moom mooy thème social muy bokkoo. waaw may li nga wax ni lu am solo la. thème bu am solo bu sensible boo xamante ne dafa nekk d'actualité. ndax dëkk bi léegi doy na waar. dëgg la. na kenn dimbaleetul kenn booy seet. partage bi ngeen di wax. mën naa wax na ne am na ñu koy def de. mais booy seet. 5% ci population bi lay doon. dëgg la ñoo koy def. da ngay bokkoon ak nit ndey ak baay. mu yor lu na gàñña. moom tey kooku bu dee nit la. bu xëyee war na laa fëgg xool. yow tey noo yeewuwaale. ndax yow mii. ndékki nga. wala ndax am nga dépense boo xam ne mën nga ko toggee añ. wala mën nga ko toggee reer. waaye loolu amul. kii nga bokkal la lay jëkk a xañ. dëgg la. moo lay jëkk a xañ. mën nañu xëy suba togg seen ginaar ba mu baax sax. di nga lekk yow mi ñu bokkal nga togg na le. dëgg la doo si lekk. te partage dafa nekk lu baax. dafa nekk loo xamante ne day raxas xol. day guddal fan. day tax yow nga jege yàlla. parce que yàlla mi ñu sàkk. moom moo ñu gën. dëgg la fuuf. ndax tey jii bu ko neexoon. mu boole ñëpp maase. waaye bëgg ñu faalante. bëgg ñu toppante. bëgg ñu bëggante. bëgg ñu jaamu yàlla. moo tax mu jox ñi xañ ñi. ñii am. dafa la ñu yàlla lu tax yàlla. jox leen bàyyi ñii amul de. ñii amul tam dafa ñu yàlla tam lu tax yàlla xañ leen jox ñii. yàlla moo bindee noonu ni juróomi baaraam yi mel noonu la doomu aadama yi mel. kon nag bu yàlla bindee noonu. ku tane sa morom. boo doon jox ki nga tane. kon pauvreté day jóg si àdduna. dëgg la day jeex moos. day jóg si àdduna. mais yow bu fekkee ne li nga yor da nga ne maa ngi koy compter na gën a bëri si man. du ma si maye du ma si saraxe. dëgg la boo joxee doo dimbali kenn wala ku ma jox dina wàññeeku. dëgg la kañ ñii amul kañ la ñuy am. dëgg la kenn xamul. il faut ñuy dimbalante. dëgg la ñuy jàppalante. di yërëmante am na gaa nag ñu koy def. parce que règle boo gis am na exception. règle boo gis am na exception. mais dafa métti si jamono jiñ toll nii nag dafay tumuranke. dëgg la te dafay tumuranke bu baax. dëgg la tumuranke bu baax dëgg la taaware. waa loolu moom boo ci ñëwaatee dama ciy sawar. ndax partage dafa nekk loo xam ne macha allah lu am solo la. ndax jullit day partage day bokk. comme fi Marème waxee rek. am na ñu baax. di def lu baax. mais am na ñoo xam ne. tey ñoo ngi tëj seeni compte macha allah. tëral ci alal ju bari. laay dëgg la te gis ñuñ ci mën a jàppale. te defuñu ko. dañ ko def nga gis koo xamante ne mu ngi dëkk ak nit tane ko fuuf. te du ko jàppale du ko bàyyi xel. dëgg la ñi baax nag ñu ngi baax. di ànd ak ñi nga xamante ne baax rek lañ xam. di dem dëgg la ku bon nag ñu bàyyi la fi rek. ndax macha allah nit saa yoo xëyee. war nga xool luy jëmale kanam. lu lay jëmale kanam. si xeetu jaamu yàlla nga di ko def. dëgg la ndax jàppale sa mbokkum jullit dafa bokk ci jaamu yàlla. dëgg la te loolu mën na laa dugal àjjana. mën na la dugal àjjana. dëgg la partage dafa baax. nañ ci xiirtal suñu bopp. lu ñu am lu mu tuuti tuuti. nañuy calculer ki nga xam ne ñoo ko tanee. di ko ci jàppale te yàlla tax. dëgg la macha allah macha allah joo. macha allah dañoo daanelee fu am solo. muy partage dama naan partage borom xol bu yaatoo ko mën. dëgg la waaye ku yàlla baaxal moo ko mën. ndax du ko bëgg a baax rek baax. dëgg la nit mën naa bëgg a baax wala mu koy forcer te nekkul ci moom. dëgg la tey ngay baax suba gën naa waat suba kenn du la ci seen. ba tax na wërsëg fii la ne. dëgg la boo joxee li nekk fii mën a wàcc. dëgg la waaye yow boo téyee. lii du wàcc. de du wàcc mooy dëgg tax na baax lu am solo la. macha allah lu am solo la sama papa daanaka wax dëgg yàlla yërëm. dëgg la nee na yëf yi comme ni ko Joome waxee rek fii la da ngay jox bii fii wàcc nga joxe fii wàcc. dëgg la loxo di lu dem ci ba jóg rek la fa des ba mu kii moo ko ëpp. dëgg la loxo lu ci jóg. la fa des moo ko ëpp. dëgg la dëgg la ñuy faral aussi di partager bu baax a baax démb dañ ko fay wax. ñu wax si lu am solo mooy que tey heure ndogu day jot démb moo ñu dal. ñun ñett dañoo toog si plateau bi di wax ba heure ndogu fekk ñu fi. donc ñu génn si mbedd bi. am joomalu am solo lu bu wax démb. nee na ñun dañuy romb si tali bi.
ñii ngi dañu fëgg leket billaahi ñu leen di romb waaye ñi dañ ba war mën a dañu lii waay ñi dañu soof waay ñi dañ mën a laajte te bu ndog jotee ñoo lay fekk fa nga taxaw jox la nga ay doomu aadama lañ koy jox démb luñ dund la muy vérité absolue ndax maa ngi naan xoolal buñu ma rombee 5 heures maa damay du mooyu xam nga damaa mën a sànni xeer te ñu ngi nii tey defal ñu teranga bi jox ñu ndogu parce que ndogu ci mbedd bi la ñu fekk muy leçon de vie boo xamante ne maanaam démb am nañ ci sax kers dëgg la gën a bàyyiwaat xel te xam ne ñii di laajte ndogu ci mbedd bi laajtewu ko ngir seen poche dëgg la dañ koo laajte ngir mbooloo mi nga xam ne dog dina leen fekk ci àll bi ndogowuñu seen i kër di ci liggéeyal yàlla ne serait-ce que benn weeru koor la mais am na ñuy def rek te yàlla tax dëgg la mu doon lu rafet lu may rafetlu vraiment dëgg la te dafa am ñoo xamante ne xam nga tey sama genre gi dañuy dem si ay nit démb dama seetaan benn genre sketch bu mel noonu te loolu dafa bëri si àdduna bi nit ñi balaa ñuy mën a def dóor rek weeru koor jot dugg kër jàmbur yi fëgg ne la man kat dama am ay ndoge comme ni ma koy defee rek dem kër jàmbur yi ñu jox ma seen xaalis ma jël dugal sama poche te du ma def la nga xamante ne moom laa wax man je préfère su ma naree dem kër si nit ki tiis ko loo xamante ne àdduna mbooloo yëpp a ko bokk du ma ko jël di ko lekk ndax xamoo ëllëg fan la lay fekk donc nag képp koo xamante ne dox nga ba dem si kër jàmbur laaj ko ne ko dañuy defar ndogu koñ sàngam wala koñ sàngam buñ la joxee ngal la waay na egg saña ko war a jot xam nga des fois da ngay laaj ñu jox la ñaari junni wala ñu jox la waaw ñoo la ñetti junni nga jël ñaari junni yi denc jël junni bi joxe loolu fu mu am du jeex am pagaay fi jeex am pagaay loolu moom bul sonn gis nga nit booy laaj dara pour ay doomu aadama nga jël ko lekk ka naka dëndix lekk ka après yaay feebaru ñëpp kay dëgg la li naan ku lekk alalu ñëpp dëgg la feebaru ñëpp dëgg la waaw yàlla moom du juum du jaawale du jaawale nit li ngay def da nga koy tibbee sa xol dëgg la nga def ko te yàlla rek tax bañ ko defee ngis sal dëgg la gis nga partage bi ñuy wax même booy nit bu la rombee si mbedd mi nga gis ko mu correct mu ñaan la 100 francs bu doon sagom du la ñaan 100 francs dëgg la boo koy jox ko te yàlla rek tax man ça m'arrive damay dem Dakar nit dab ma di ma laaj wala si mbedd mi nii man su ma koy jox dama naan bu doon sagom la du ma laaj bu doon am na li ko gënal du laaj kon nag li ma koy jox dama koy jox te yàlla rek tax ndax ku nekk bul gis nit rek benn situation nga jombale ko sa bopp te dégg naa ñooñu dina nekk ñoo xamante ne ay genre yoo xamante ne duñu ay nit say rab lañu doon mbaa say tuur waaw loolu la si am mën na nekk wàll yu mën na nekk ku nekk loolu yëpp mën na nekk bañ a ñàkk kersa koo gis rek def ko ni sa bopp koo ku la ñëw ñaan la kooku bu sañoon du ñaan nit ku ñëw di ñaan doomu aadama wallaahi boo sañoon doo ñaan da ngay bokk si ñuy joxe mais boo koy jox ko te yàlla tax rek dëgg la gis nga fi muy waxee nii daa ma sa dal benn waay da nga koy gisee xam ne ku yàlla dimbali la ku aisé la dëgg la dama wàcce école di ñibbisi waa ji mu ngi gaare otom manqué wul dara de mais xëy na situation li ñu naan tumranke mën na la dab fu ne dëgg la mën nga am lu ne gàññ ci 1 minute nga tumranke dëgg la est-ce que xam ngeen loolu kay lu mën a ne ni mu taxawee di wax soxna si dama am sax kersa te maa ngi ko gis mu génn ci otom fay comme ni ñuy tëjee otom tey caabem ne ma daa am lu ma dab urgent te yoru ma dërëm dimbali ma 700 rek laa bëgg bët yu xonk cur mu ne ma ñàkkuma dara mais instant yi dama am loo xam ne bu ma ko lijjënul 700 mooy sama problème fekk ko yoru ma dara sama adduna tukki day am ma sóor moom samay rongo di jooy xaw ma nu may def benn jaaykatu pom laa dem moo ma aal 300 ma ne ko 300 de laa yor jox ko muy ñaan yoo xam ne ma dem bàyyi ko muy ut lu mottalee ngir complété xaw ma ban soxla la amoon dëgg la mais borom xool bu yaatu moo mën loolu nag malgré yoruma mais dem naa utal ko fee pour mu am lu mottalee faj soxlam des fois day am solo des fois day am da ngay dagee ñoo xamante ne tey mu ngi noonu da ngay dagee ñoo xamante ne tey dañuy soxla comme tey exemple ma wàcc man damay dugg si oto comme ni nga ko waxee damay dugg si oto yor loo xamante ne mën naa si paasal quelques nit damay dugg gis ay pa ay mère ma jox apprenti bi ne ko jëlal paasu mère wala jëlal paasu paa yi bu ñu dem si ñoom laaj paas ñu ne ko ndaw si lay la paasal ñaan yooyu ñu lay ñaanal dafa am solo tellement que yow xam sa fu lay yóbbu ci xeetu partage la bokk loolu yëpp ci xeetu partage la bokk ndax comme joomu ni mu ko waxee loolu dal na ma man til leen ma nekk ci taxi am ku ma àndal mais waa ji mu ngi jaay ay ceinture mu dab ma arrêté oto bi ni mu taxawee embouteillage bi noonu mu ñëw ne soxna si lu ma naanee café rek laa bëgg su ma naanee café rek man baax na dama xëy te jaayeegu ma dara ma tijji 100% génnee téeméer jox ko ki ma àndal daal ne ma nii rek la ñuy def sa téeméer boobu xajoon na si yow da nga njaboot ma ne ko man seetuma loolu dëgg la ñaan geste bi mu def ñaan ma te muy jullit ni man ku sañoon doo ñaan man loolu laa ko teralee jox ko mais seetuma si loolu yëpp macha allah kon partage dafa nekk loo moo tax xam looy ne def saa rek su ne dañ ciy bàyyi xel defal te yàlla tax te yàlla tax bul xool nit ki parce que bul loolay xool fay jëmmu nit ki xoolal yàlla rek nit looy def te defoo te yàlla tax perte nga ko perte nga ko perte nga ko dëgg la moo tax looy def rek defal te yàlla tax partage bi nag lu ñu war
di gën a insister muy débat yoo xam ne dañ ko war di gën a faral di bëril si média yi dafa war a fës surtout dafa war a fës parce que wax dëgg fa yàlla am na kër yoo xamante ne dinañ oor ba ngoon jot seen kër dara du fa teg mooy li ma wax te am na ku leen ku féeteek ñoom dëgg la te am na ku féeteek ñoom togg ay ginaar ba mu baax mag ñi bu jëkkoon loolu lañ xamoon du doon deretam sax est-ce que du doon sa deret mag ñi bu jëkkoon loolu lañ xamoon lu ñu am dañ ko daan bokka loolu moo taxoon lépp a barke loolu mais fii mu nekk ne 3 mois kese ma famille madame monsieur les enfants boo ko yemalee foofu du sotti mu ngi noonu te bu njëkk dañ daan def dama dem si tonton Dewundooy sa ndey ji réew maa ngi koy nuyu baax a baax parce que dafa am benn émission ma doon def ak moom fa nga nekkoon la fa nga nekk nii la sax actuellement émission boobu foofu laa demoon defi ak moom mais dafa am loo xam ne dama ko gis dama ko remarqué parce que da nga daan dugg si kër benn bool nga daan taaj si ëtt ñëpp toog bokkandoo dugal seen loxo ku ne lekk ku ne la si sa wërsëg rek nga siy lekk mais léegi da ngay dugg si kër loolu mooy barke bi sax mu ngi noonu ñi bokk ndey ak baay nekk si benn kër togg ku ne def sa appartement premier xaajaloo bi ku ne da nga def sa appartement si biir kër gi kii def appartement côté bi kii def appartement côté bii kii def côté bii kii def côté bii bu añ jotee ku ne teg sa appartement mais loolu itam fan la ñu jëm ak moom loolu war nañ cee xalaat bu baax loolu mooy indi xaajaloo bi parce que bu jëkkoon niñ daan toogee bokk ak mag ñi si lañ daan yare xale yi dëgg la si lañ daan jàngal xale yi bokkoo luy partage parce que foofu esprit partage moo fa am nga teg sa booli ñëpp wër ka lu mu xat-xat dañuy buruxloo ku nekk toog ku ne jóor sa loxo lu si sa wërsëg nga lekk ko waaye léegi modernisation bi ñu jël moo yàq lépp man dama dëgg fa yàlla sama kër ba tey bokkat moo fa am même bu ñu amee suñu table à manger ñëpp ay toog papa jeex doom yi sët yi ñëpp coow li na kur sa bopp bi di bëgg a toj mais loolu dafa nekk loo xamante dafa neex day dundal xol heure yàlla sama kër heure ndogu boo fa ñëwee appétit moo gën a barkeel te da ngay gën a am appétit mu ngi noonu boo bëgguloon lekk sa di nga lekk dëgg la macha allah yéen ñii seetaan ligne bi ubbi na mbay xoolal ma sama téléphone su ko defee rek tey employé dafa daw xaw ma fan la daw dem mais daal daw na waaye daal mbay lu si mënti am xoolal ma sama téléphone su ko defee ñi daal di mën a dugg rek nga ubbil ma ko ñi dugg ñu daal di joxe li nga xamante ne ñoom tam mooy seen xalaat daal di jëlaale si li nga xamante ne aussi moom mooy ndogu yi ñuy joxe dañuy joxe fii ay sachet ndogu ku si bëgg rek wooteel 78 la 116 82 38 wala itam bu fekkee bëgg nga leneen lu dul ndogu tam ñu daal di lay bind si liste bi la nga bëgg rek ndax korité baa ngi ñëw gaa yaa ngi wàcc te lu nekk rek dafa mel ni dañ koy commencé léegi di ko togg loo toggul moom du ñor ayca mu ngi noonu ba léegi si biir partage bi jooma comme ni ma ko waxee démb nee naa suñu moroom yi en général tey yow da ngay nekk si kër nekk ak sa mag bu góor baa nga nekk ak sa mag bu jigéen tey yaa ngi koy wan sa mag bu jigéen yaa ngi koy wan yow mi sa rakk yaa ngi koy wan li nga xamante ne yow moom nga am tey di ko wan ne ko kër gi maa fiy joxe lii kër gi maa fiy joxe lale moom bëggoon toog li lekk sax bu xalaatee loolu sax loxoom du mën a dugg jooma mooy démb liñ doon waxtaanee rek nekk ak sa wujju pertor ba ci kër mu dem Auchan nduggam bu baax bu leer na ko ne sama wujju pertor ba yorul dërëm nag ci këram jox ko dëgg la leer ko moo tax muy def loolu di sànni taraak dem naa ba ñëw xool leen monsieur de lii la ma jox dugg naa dëgg la ba kooku bu naroon ndogu sax du ndogu nga yàq kooram déjà mu jural la bàkkaar dëgg la loolu pour lan dafa am ba si kër yi dafa am ba si ñi nga xam ne dañoo bokk ndey ak baay dëgg la nit lu mu la ëppalee wan la ko dëgg la dafa neexul waaye ci kër yëpp la am dëgg la li naan bokku ndey ak baay bokku néeg la dëgg la ku xëy dem sa yoon dëgg la règle boo gis nag am na ay exception am na ñu baax wax dëgg neex yàlla ñoo xam ne dañuy ñu toog baax ba mu neex mais ni sama mag jaxade ku ne la kaay boo amul doom sax mu suturaal la waaye des fois nga dem ci kër fekk fa par exemple ku mel ni ware dëgg la sikk wala ku mel ni jooma nga bokk ak moom deful li ko war dëgg la yaa may dégg maanaam doon na loo xamante ni waxuñu ngir sànni kenn xeer dëgg la waxuñu ngir gaara ndax ci weeru koor lañ ne waaye dañuy wax loo xamante ni wax réalité la kër goo dem fekk réalité la ñuy wax kër goo dem fekk ko fa ba si suñu kër yi am na fa ndax des fois sama rak dëgg la muy aja xadi caat xaj ma dem may xaritam dëgg la loolu ci lan la kenn xamul lu mu doon dëgg la yow da ngay préféré may jàmbur que ki nga bokkal waxuma ko ngir weer ko dëgg la mais damay wax li nga xam ne daa am ci kër yu dëgg la parce que exemple xajatu daa def lu baax ma wax ko waaye ku si mel ne aja xadi daf may xaj ma gis mu may jàmbat du ma bëgg lu xaru dëgg la na ko yow doo ditu dara des fois mu am di nga wax noonu dëgg la lu wér péng la du jeex loo xam ne ñu ku nekk yaa ngi koy dund sa biir kër boo ko waxee ak boo ko waxul da ngay bokk ak nit ndey ak baay mu ëppale la as tuut sax li mu lay ëppale sax mën na bañ a bëri waaye noo def mu manifester ka wan la ko
yow mi nga xamante ne yaay seen mag wala seen rakka nga soxla duñ la lijjanti duñ la faale seen yoon ne duñ xam ne na sax ndax yow yaa ngi vivre te fu ñu toog nag ñu ngi lay wan ne ñun ñu ngi am lii yàlla boo am jabar joo xam ne dafa doy waar heure bu nekk mu ngi génn di wane yow li ko sa càmmañ jox pour dafa sa xol naqaral la ba naqara xolu yaay sax wala naqara xolu yaay mu ngi noonu noonu la nag ni mu amee nag si goro yu koy def di def noonu seen i goro noonu la amee goro yoo xam ne dëgg la bëgguñu seen i jabari doom defaral seen i doom dara dëgg la loo gis rek daal recto verso la si lu ne am na loo gis rek recto verso la lii tax nag yii yëpp nag mun sonal ñu mooy dañu bàyyi yaru démba dëgg la yaru maam yi ñu bàyyi démba bàyyi suñu cosaan moo ñu indil lii yëpp moo ñu indil lii yëpp ndax comme ni ni ñu ko waxee sànq rek bu jëkkoon boole yi mooy tegu si kër yi ñëpp dugal seen i loxo nga am esprit de partage bu ñu xëyee ñëppay ndékkindoo ñëppay añandoo ñëppay reerandoo loolu yow par force xale bi da ngay am esprit de partage mais bu fekkee ne da nga ñëw fekk kii mu ngi beru sa appartement bu ñu servé kii teg jël plateau am tibba dugg néegam kii jël plateau am tibba dugg néegam dajaloo du ma sa am kay la ñuy dajaloo kay la ñuy partage du am mu ngi noonu ñii nga xam ne na ñoo tane dimbali leen ñi ngeen tane te xam ne yàlla mooy yàlla sax mayewul dafay able lu leer laay wax yàlla day dénkaane mu ngi noonu boo ko yoree yorin bu ko neex mu yokk la nga yor ko yorin bu ko naqari mu rëcc ka rëcc bi yàlla nag moo gën a miti mu ngi noonu moo gën a miti am na ñoo xam ne nag dinañ rëcc si ñoom ndax saay-saay yi ñooy jóg yàq leen ba rëcc la ñu am waaw yàlla nag parfois day toog di seetaan mu seetaan ba nga tiitoo waaye bu jógee ba xëcc sa chaise booy daal doo ko yëg boo daanoo sa léppay tojot mi ngi noonu taa war a des fois nga nekk ak nit si kër ngeen ànd wala tey weeru koor mbaa ndékki comme ni ko tàmbali waxee tey même bu weeru koor danga gis ngeen xëy di ndékki yow tey nga bokk ak ndey baay wala ngeen bokk seen jëkkër yi bokk wala seen yaay yi bokk mbokk daal mbokk la fu mu mënti xëccoo rek mbokk la nga xëy tey moom yow nga dem jënd ji nga da ngay ndékki nga dem jëndi mburu beurre jooma dem defari omelette am teg omelette am dafa firi ba mu baax roof si mburu mi yow nga lekk mburu beurre te pourtant li mu lekk du mu togg noonu omelette la mënoon na see def tuuti sànni la sa mburu ndax gis nga ko te sa xel a ngi si mais pourquoi ñuy defante loolu si biir kër yi waaw loolu moom mu ngi ci kër yi mu ngi ci kër yëpp ñi ñee ngi koy dund mu doon loo xam ne lu jara ñaawlu la man rafetlu ma ko ndax nit moom bu ngeen dëkkee da ngeen war di jàppalante ci lépp di bokkoo surtout ci ndékki boobu ngay wax ndax kenn ku ne yor nga sa njaboot te saa yu xëyee yaakaar naa ne comme niñ koy waxee naan ndékki kenn du ko xëy lijjanti dañ koy fanaanoo dëgg la ku ne boo xëyee yow la nga yor mu néew maa mu bari yaa ngi ko téye mais magum kër ga moo war a ne tey lu ñuy ndékkee buñ ne dañuy omelette nañ boole ñun ñëpp dëgg la ñu defar omelette jënd mburu yi teg defar ñëpp bokk ku ne ñu yëkki sa mburu jox la ñu bokk ndékki waaw añ bi bu jotee tamit bu dee këru famille la mag ña ñu ngi cay jàpp ku mel ni suñ kër par exemple ma jël ci exemple suñuy mag ñu ngi ñuy jàppale macha allah ba ñu dara ci kër ga ñun ña fa ne nag toujours buñ bëggee cin li neex lool ñun ñooy génnee ku yor rek daw jënd jën wu baax def wala nga jënd sa ñaari ginaar ñu jël dépense bi boole ndugg defar ba mu baax añ bu dee reer noonu macha allah waaye maa ngi ciy ñaax ñi nga xamante ne dañuy bokk ndey ak baay te duñu booloo ndax booloo dafa am solo te day tax nga mën a épargner ndax tey jii bu fekkee ne yow da nga jël 2000 francs ndékkee ko def ko sa ndékki wala 3000 kële def noonu bu doonee 4 appartement comme ni nga ko waxee day daal day doon 12000 francs dëgg la te bu fekkee da ngeen boole 5000 bi mën na leen ndékkil yéen ñëpp ku se ne mën a épargner te ndékki lu neex lay doon ambiance maa la ko wax kër yi daal moom macha allah nañ jàppalante rek ndax loolu moo fi ne macha allah des fois damay tooñ ma ne man dëkk kër géwél sax laa bëgg xam nga lu tax parce que des fois nañu yeewoo damay gis taa ay da keroog mu jël benn vidéo def ko statut bi mooy xam nga loolu mooy dëkk kër géwél dafa neex da ngay toog sentir dara rek laal benn kii rek benn wax nii rek ndënday génn booli génn ñu mel ni ñu nekk si xew di xawaare xoola des fois nit yëkk dara wala nga nit jeeg togg lu baax si kër nga jël ko teew ko booli teg ndënday génn ku ne di wax yooyu dama gis benn vidéo bu leen def si loolu nga kër géwél comme ni ñuy wax toujours bu ñu bëggee suñu kër yi mel noonu nañu xool si yéen xam nga lu tax parce que seen nekkin man daf maa neex suñu vie dafa neex
dëgg neex yàlla parce que vie bi géwél yi di vivre d'une part neex na trop Dëgg la. lu bëri ñu ngi naan yomb na géwél dañoo bëgg lu yomb géwél dañuy def ñu may leen ñu may leen ñu ñëw. fekk na du loolu amaana baaxu Géer maam ñi la. dëgg la baaxu maam sax loo Dëgg la. xamante ne maanaam du suñu coobare waaye baax bi suñu maam baaxoon Dëgg la. bokk na ci li indi géwél Dëgg la. ndax géwél boo déggee sax ba ci moo bi li muy signifié Dëgg géwél la. mooy géew géewal daxal géewal waaw. géew fa la moo bi jóge Dëgg la. ndax ndaje la woon ndaje boo xam ne ku si nekk a ngi toog ñu war a programme benn affaire am ku war a wax koo xam te moo war a joxe xibaar bi yow nga may jaay affaire Dëgg la. si yaamareem di la jaay affaire war a di la Dëgg la. jaay affaire Dëgg la. man ma suufeel sama bopp ne kenn du wax man Maay maay wax jug wax jël décision ñu ñëpp a yem de Dëgg la. benn nit bi lañ doon benn aada benn diine lépp benn la Dëgg la. auparavant bu njëkk lépp benn la. kenn jël motivation jug fa séenee waxal mareem lu baax waxal waree lu baax waaye it waxal la lu baax tasaare xibaar bi Dëgg fa la la. géwél jóge Dëgg la. fii kenn gënu fi géwél dëgg la. ñun ñëpp a yem ndax benn bàmmeel la am ku génn waaw déedéet benn bàmmeel la am. benn kii moo am fii bu dëgg Armeel. amul géwél benn amul armeel la bu lii am. amul dëgg la. gisoo ñu naan jullit yi géwél yi nii la ñuy jullee Dëgg la, géer wala- yi nii la ñuy jullee wala armeel yi lañ leen di yóbbu. mu ngi noonu nañ delloo seen xel ci yàlla bu baax a baax da nga dugg fa am solo surtout xeebaate Dëgg la. xaw ma kañ la mais dinañ fa dugg kay dañuy def géwél xeeb. yi yomb na lool ñu xeeb ñu te dama naan géwél kum gënul gënoo ko de non géwél de- kum gënul non, gënoo ko géwél ndax day xam nga ñàkk tedd def ci boppam nëbb baaxam di wax baaxu moromam loolu géwél a ko mën xam nga lu tax géwél waruñu ko xeeb. parce que tey Abdou Guité Seck li mu wax Pape Diouf la mu woy barki démba. nee na bu sa doom juddoo géwél ngay woo. boo waree mariage boo bëggee mu neex. géwél ngay maa la woo wax lii. boo amee tiis géwél ngay woo. moo la yoroo si lépp kon kooku boo ko xeeb doo nit. déggoo li ma la wax boo woowee sa bés waaw boo wootee sa bés tëgg ko ba mu jeex géwél taxawul bësoo war day ngaa mel ni seet. bësoo Déedéet, war ngaa parce que seet. am na xoolal ku neex. maa ngi wax si maa ngi leen di interpeller sax si affaire wu xeebaate boobu. gis nga xadi nit. ku ñu xeeb yow la. dëgg la ndax nit ku nekk. war nga mën a am sa benn personnalité boo xamante ne. doo may nit ki lu mu lay xeeb. xeebee leer parce que kenn gënul kenn comme ni ñu ko waxee. amul bàmmeelu géwél fii la. wala armeeru tëgg fii la Billaay dëgg la. wala armeeru géer fii la. amul kenn gënul kenn. xam nga kan ngay nangu mu gën la. ki la gën a jege yàlla. dëgg la ko wax kooku rek mooy ki la gën. leer kon nit waroo nangu. ne géwél laa wala ñeeño laa rek. ba damay ñàkkal ñàkkal sama ñàkkal bopp sama fayda fayda, mu ngi noonu. ba ñu yeb bëri ma. nag dëgg la. wax na lu am solo kay lii leen liñ yàqal. naan buñ yebee xaw ma Jaam sa doxin wala. lu leer la wax Dëgg la. géwél yu bëri ñu ngi yeb lu seen bopp neexut mais nag loolu yëpp dëgg la Mais jooma affaire- jooma loolu Lu am yëpp solo dëgg la. la waa nga gis géwél boo xam ne ay waay dama daan du ma géwél jooma loolu yëpp dëgg la mais géer bu baax bu ne Dëgg di la. nga ànd ak géwél bu baax macha allah ñun géwél yi dëgg la dañu judd fi ñu war a juddoo xam lu baax di ci dox bu njëkk ba sax daanaka dañ daan wax ay létt ak togg ak dem programme kër géwél yi rek la daan am mais léegi àddina dafa toll foo xam ne liggéey rek a fi ne ba tax na lépp ñi ngi koy liggéey Dëgg la. mais géer ñu baax ñi tamit ñoo waral géwél yi toujours ndax Dëgg la. toujours ñu ngi defal géwél yi ay teraanga yoo Dëgg la. xamante ne macha allah géwél bu baax bu ne am nga géer gu baax booy Dëgg la. àndal mu di la teral dëgg la dëgg la. fu muy dem yóbbu la lu mu xam wax la. wax la te géwél toujours dama naan kiy géeram mooy ki nga xamante ne bu demee yóbbu ko mais pas dem ñëw di ko nettali ki la fonk dëgg buy dem da lay yóbbu Da lay Dëgg yóbbu. la. di lu la mu am boole may ay lu mu am may la Dëgg la, mais booy du la dem ay ñëw nitam. di la nettali kooku man damay jàpp ne kooku du sa géer dëgg la. ñun nag il faut ñuy dox di dem ay géwél lañ di ànd ak géer ñi waaw nag Surtout. te gis nga géwél yi esprit partage bi ñuy waxtaane nii. si ñoom la ne. dafa ne si dafa ñoom nekk si ñoom man loo tax ma ne ñoom dañ dafa maa ne neex. si askanu dëkk seen biir kër rek laa bëgg. ngew ñeeño sax laay wax. askanu ñeeño waaw ndax xam nga man sama yaay tëgg la. Dëgg la. kon nag il faut ma ne askanu ñeeño. Ñeeño. Dëgg la. ndax si laa bokk. Dëgg la. la dañu xam esprit de partage. dëgg la. dañ ko xam bu baax ndax baax sax, soo macha ñëwee Allah. comme ni ngay wax seen kër yi ni mu neexee. xoolal dañuy teg seen i bool. Dëgg la. togg lu ñuy togg si ëtt ba lañ koy teg ñëpp a génn. ñëpp génn buñ demee si xew yi lu ñu woyaan dañ koy séddoo partagé. dëgg la. dañ koy séddoo. yow da ngay gis Dëgg la. boo wayaani jee amoo sax ka am da ngay gis da lay mu may. jël di sédd ñi amul Dëgg loolu la. yëpp si xoolal esprit ku de mel partage. xoolal ku mel ni Dëgg la. Papa Ousmane Diouf maa ngi koy Sama nuyu de papa passage jooju. sama Dëgg papa la. ju baax Ndeysaan, jooju nga Papa xam ne Ousmane, ñu ngi koy nuyu bu baax. macha allah fu ma ko fekk munumaa wax munumaa def dara mais bu tëggee ba mu neex ñëw ngëpp ne ma sama doom am Dëgg ba si la. démb la ci mujjeeg man dëgg la. waaw
man dafa ma fekk sagal ma Diouf sama baay boobu teral fu mu fekk nit ñi sagal non sama leen. papa ak sama yaay la woon démba dëgg la dëgg fa yàlla te macha dara allah ñaawul comme li ñuy wax rek mag dafa mat a bàyyi si réew xam nga tey su ma oowoon jooma max moom ñu toog ñu nekk si plateau bi rek jooma di toj tojal rek te amuñu ku ñu cadré yéen ñu cadré bu ñu génnee dañuy fëgg bu ñu génnee dañuy dem si biti la ñuy demee ayca Mbaye sama téléphone xoolal ma ko waa ñu ngi may envoyé message ñeen ñu ngi woote ba sonn mënuñu jot loolu nag jaaxal na ma 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro bi numéro boobu boo leen si wootee incha allah di ngeen jot ki si njëkk a dugg nag xam naa dara na am chance ndax bu duggee rek dama koy daal di may dama ko téye lu bëri dama ko téye lu bëri dugg leen comme ça ñu jox leen li nga xamante ne moom mooy ndogu yi jeexul de dama fi teg lii en attendant bu jeexee mu indi yi si des mais pañe yi bëri na dañ ko teg rek à côté non du jeex du jeex dañuy xaar dañuy bañ mu encombré non dañuy bañ mu encombré table ba tax na damay nuyu bu baax a baax ak remercier nga xamante ne moom mooy tonton Moussa Ndiaye maa ngi koy remercier bu baax a baax macha allah ndax moom ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul jamonoy OTV la woon ba léegi dañ koy jaajëfal bu baax a baax di ko jox wàcc waam ndax comme ni nga ko waxee joxe mën ko te defoo ko dafa ñaaw feebar la waaye mën ko te di ko def looloo neex ku am problème wala ku am loo bëgg rek da ki nga njëkk xalaat mooy ki nga xam ne boo demee daf lay jox du la neenal seetlu lu baax nit buy jóg wax naa ko démb ñaa ni buy jóg tey su ma jógee dem foofu wala may dem feneen dama naa yii man de maa ngi dem kër diw oo ko ma ne ko non duma ko oo bëgguma oo ko mu ne ma nangam bàyyi mu risqué rek dem mais su ma demee yàlla naa ko fekk te su ma demee yàlla naa ko fekk si jàmm ba mu am jox ma loolu ñetti ñaan la mu dal benn nit booy dem da ngay ñaan nit ki yàlla naa ko fa fekk yàlla naa ko fekk si jàmm te bu ma demee yàlla naa ko fekk mu yor am mu la mën a jox donc loolu ñaan la yoo xam ne nit ki daf koy def avant muy dem bu demee fekk la fa leer na ko ne moom du la mës a nee na imagine tey nit ki am problème ne man kat xaama jëm si jooma mën nga ko de mais yow lay neex mu nit ki am problème ñoo jële ko tiis jooma nga koy xam te doo ko faj jooma loolu loo si wax loolu li ñu ci war a wax bëri na loolu buñ toogoon fii ba déwén di ci waxtaan du jeex dëgg la ndax chaque jour nit dund ko chaque jour nga gis kuñ même boo ko dundul ku ko dund ndax dangay am soxla ñëw gis ware dëgg neex yàlla ware am naa soxla bu jëm te gannaaw yàlla yow laa ci yaakaar amaana nga bëgg a togg wala sa njaboot war a lekk war a ñëwee war a jàngi lu mu mënti doon ndax circonstance yi bari na njaboot gi sonn nañ nga am yaakaar ñëw rek dis ko ware waxuma la dara waxuma la mu bañ la fajal de waaye bala ngaa génn ca buntu kër lu ne wasaare na li nga xam ne woon nga wax ko ci sutura dëgg la du la fajal xamal na la bët boobu nag désormais dootu la ko mas a teggi dëgg la yaa ngi may dégg saa yu la xoolee image yu kii nga xam te mën a lu boppam à chaque fois dafa moo ñëw di ñaan wala moo ñëw di leb day na waar moo ñëw di leb te amaana yor na lu mu la fajalee dëgg la mais du ko def dafa am ñu ko yor mais pour joxe ko day loolu day ñaan la si ñoom déggoo li ma am baaxu joxe ñëpp la ko yàlla joxe dëgg la nit am na lu dul jeex mais mu génne ci dërëm day mel ni àdduna may tukki xalaatu ko dëgg la nit yor na lu tuuti lu néew waaye lu mu am bokk ko jaamu yàlla macha allah du lekk ba jooma kenn dëgg la mu mel ne rek sama waaja Fat Bey kooku moom mbaax gi da si dëkk dëgg la ndeysaan Fat Bey dëgg la daa Fat Bey mu taxaw ñu ngi koy nuyu bu baax a jox la may la 100 000 francs léegi billaay ndeysaan tu dara si moom ndeysaan yëkkit 500 000 jox la ko léegi tu dara si moom barka démb rek maa ngi ko koy jëwee si papa Abdou Diouf bi nekk Nabilaay dëgg la mu ne maa ana sa waaji gi ñu gis mën ko déedéet barka démb rek ñu ngi déggante kooku baax na si dëkk dëgg la ndeysaan jayuma ko waxaluma ko lu ko neex damay wax lu ma xam dëgg la wax lu ma dund ak moom xam na man xam naa yàlla xam na samay mbokk yenn yi xam nañ dëgg la macha dama allah koy baaxi yàlla mi am fa yàlla ma ko fay amiin yaa rabbi. Fat Bey day jox bay may ay jàmbur yàlla ñu mu bokkalul dara dëgg la baax dafa baax Fat Bey amul mbokkam bu koy fëgg te du yi fajal la sa soxla xanaa mu bañ ko yor dëgg la yaayam ak papam maa ngi toog ñu di ko gërëm kon kooku bu defalee jàmbur wàcc na dëgg la te lu mu yor barke rasulaay lu mu yor doomu aadama yi ñoo ko dëgg la macha allah lu mu yor joxe na ka dëgg la télé laa nekk ñi ñaa ngi may dégg ñu ngi may seetaan dëgg la ñi may déglu bu dee du dëgg ñoom xam nañ dëgg la bu dee dëgg la tamit ñoom xam nañ dëgg la ku mel noonu day defar société day defar dafa société bokk si ñi di dundal société yàlla na ma ko yàlla fayal si amiin amiin gis nga dafa wax lu am solo maanaam waxu nekkuñu fi ngir wax nit lu ko neex dëgg la wala maye dédicace wala dëgg la nangam mais day am nit ñoo xam ne il wala faut dañ nga leen leen di waxal lu baax. léeg-léeg dañ dugg ci partage rek te partage saa yoo si duggee am na si koo mën a wax am mën a wax. mën a wax duma ci tàyyi duma ci tàyyi ki nga xam te ne dama naan gën na ci man Dëgg la. wax dëgg neex yàlla ndax ki nga xam ne lu mu am bokk na ko ak yow dëgg la yàlla xéewalee ko waaye xéewalam yemalu ko ci boppam dëgg la
bourse ci man xaalis ci man greffage ci man yére ci man matériel ci man ak ci mbooloo mépp boo xamante ne yàlla boole na kook moom dëgg la mu doon nit koo xam ne day def rek te yàlla suñu borom rek tax dëgg la loo xalaat ci àddina defal na ma ko defal na ko samay morom waxuma ngir bëgg a wax ci télé laa ne waaye bu ma tuddee turam ñëpp xam nañ ko muy madame Diouf borom école internationale d'esthétique di may ay bourse moom nga doon kii démb rek di may ay bourse yoo xam te ne ay 500000 nga war a fay mu may la ko gratuit plus de 60 personnes bagage yoo xam te ne boo ko doon jënd di nga ko jënd ay 200 et quelques mille mu may la ko ci gratuitement kooku day defaral yàlla kooku day jaamu yàlla di def rek te yàlla tax waaw maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax sama mag nga xam ne ware dawul ci man dara kenn du la ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko wax léegi plateau la léegi may profité man tamit di wax ci sama nit ku baax man du ma toog di ko gërëm sax ci def ne ci partage laa koy gërëm muy Daado Mbaalo bu dee yaa ngi may seetaan muy nit ku baax di nit ku am ay valeur di nit koo xam ne dafa bëgg ay xale di def lu baax di ko jëmale ci xale yi nekk nit koo xam toujours man dama ko naan bàjjanu gox nga koñ ba ñu dëkk mu xam laa mu ñàkk laa xam bu yàlla defee nga wësin mooy yor sa doom mooy dàmp mooy sang mooy ruy moo lay toppatoo bu feet jotee day dajale xale yi koñ ba lu mel ni 31 décembre ne amul génn ndax bu ngeen génnee guddee jamono neexul day jël ci dooleem togg lu baax def ay barketam séddale xale yi def ay boisson def ay fruits même bu feet amul sax day jékki-jékki rek togg lu neex woo xale yépp jox leen nit nag buy def social te nga xam ko boo ko waxul buy lim ay noonam la ci boole lu leer nga wax macha allah ku def dégg def ko ci lu baax yi ngi si réew mi wax dëgg yàlla démb dama dem côté marché bi sama téléphone bi réeree démb la ma dal kenn xamul lan la man tamit démb yàkkamti woon naa egg rek man xaw ma sekkee ne jawe ji fu ñu nekkoon dama dem marché seen benn waay muy wàccee mu yeb otoom def si sukkar ceeb dewlin meew lépp la def si biir maa ngi taxaw di pare jël kalandoo seen ko si tali bi mu taxaw dafa gaare fekk benn paa bu toogoon foofu ma ngi bijjaaw ba xaw a weex mu oo ko mu ñëw mu wàcceel ko ceeb wàccee ko diwlin wàccee ko yëpp paa bi da doon wax mais moom bëggul sax mu wax daka ne nii rek tëj otoom du gaat dem gis nga tey nga fekk nit toog xamoo tey la ko taxal mu toog sa mbedd ba boo demee sax ay waa këram ndoguñu boo demee sax am na problème yoo xam te mënu fëgg doomu aadama di la ko wax gis nga des fois nit di nga dem si moom comme ni nga ko waxee léegi man moo tax du ma bëgg di dem partout di wax sama soxla maa may dem di wax ne que nit nangam ak nangam parce que xel yee bokkul xel yi bokkul jooma lu leer nga wax xel yi bokkul xalaat yi bokkul waaye nit ñi bokkuñu ndax nit ku nekk maanaam ak fi sa baax yam wala fi sa jukko yam wala ni nga baaxoo ni la yàlla bindee ndax yàlla ni mu def Adja Marème defu ko ware deful la ko waaye defuma ko am na ñoo xam te yàlla da leen jël rek dëxañ ci ñoom yërmande dëxañ ci ñoom baax ak maandu ak mën a defal doomu aadama sans kenn du ko yëg te kenn du ko yëg te kenn du ko yëg si sutura am na nit ñoo xamante ne noonu la ñu baaxee am ñoo xamante ne seen baax maanaam baax nañ waaye baaxul ngis sa sànq nit taxawul duñu baax duñu joxe caméra ya télé yëpp taxaw bilaay dëgg la am ñoo xam ne noonu lañ baaxee par contre am ñoo xamante ne seen baax maanaam yàlla suñ borom lañ jiital dañuy sóoraale ne circonstance bi tax nit kiy ñëw wax ma soxla bés mën na maa dab dëgg la kon dañuy xool seen diggante ak seen borom barrière boobu lañ teg muy ñetti baax yu bokkul ba tax na man su ma sañoon damay bokk ci baax bi nga xamante ne mooy bi yàlla gërëm mooy bi yàlla di def rek te yàlla suñ borom est-ce que xam nga ne des fois nit dina baax tey nga fu baax koo xamante da nga naan kii de bu ko yàlla dénkoon wala bu ko yàlla mayoon xamoon naa ne dina defal doomu aadama mais alal da koy dab rek mu changé jikko doxalin am na fi taamareem ampagaay du jeex parce que xam nga loolu lan la ñàkk gëm yàlla dëgg la ndax boo gëmee yàlla yàlla mi yëkki alal jox la waroo beew ndax yàlla mayewul day abale di testé doomu aadama da lay dénk di la testé di xool nooy yore nga def si jëfin bu baax mu yokk la nga def si safaan wa mu jël yëfa moo ko moom te doo si man dara ngay mere ku la deful dara te fekk yaa tooñ sa bopp moo tax nit looy def rek defal te yàlla rek tax loolu yàlla moo ko wax boo defee te man rek a tax ma yokk la nga def nag ngir ngisal mu bàyyi lax àdduna ngay ngisalu ba xam fooy mujje moo tax loo mën a dimbali doomu aadama loo mën a partager doomu aadama soo ko mënee defal si sutura te kenn du ko yëg defal man su ma defee lay nit mu di ma gërëm dama ko naan du man de yàlla la parce que yàlla moo ko jaarale si man mais sa yëf la yàlla moo la ko jox parce que te loolu dëgg la nit mënoo fexe ba lekk lu dul sa wërsëg waaw mënoo fexe ba lekk lu dul sa wërsëg te wërsëg
yàlla du ñëw rek na la ko am mais déedéet yaa jëm day am circuit yu mu koy jaarale bu mu Dëgg la. egsi si yow kon nag surtout sama genre gi nañ bàyyi naagu foog ne ne ñooma fekkat du ñoom dëgg la lépp yàlla yàlla la noppi na de. nit loo am bul xeeb dëgg la partagé Dëgg la gis nga mbokki léegi yii da ngay gis ñii am ñii sama genre gi amul duñ nangoo dem si ñoom dëgg la parce que ñi amay groupe boo sax parce que ñoom voilà ñoom ñi am ñooy ànda parce que yow tey mën nga nekk ak sa mbokk mu am yow nga am yow xam nga ne kii sa mbokk la te amul defal te yàlla tax jaaral foofu léeg-léeg rek boo fa duggee boo yëkkee sa benn junni jox ko ñaari junni bu ko xeeb dina am lu mu ko fajal waaye da ngay toog di xaar mu ñëw ñaan la dëgg la wax la nga war ko mën a humilier dëgg la. am na ñoom da ngay ñëw di leen ñaan ñu lay humilier dëgg la man am na benn kii bu ma mas a dal li yokk sama jom loolu da si bokk sama benn mbokk boo xam ne daf ma def façon boobu waaye jour boobu ba may génn dama ne kii moo ma jur waaye du ma ëpp a jom dëgg la jour boobu laa takk sama dikk di liggéey ba tey jii dëgg la dama ko koy sant na maa ngi koy sant di ko gërëm parce que daf ma amaana yokk bu jom defoon loolu yow doo xam sa bopp daf ma yokk jom dëgg la da la daf ma yokk jom bu baax macha allah taaware waaw léeg-léeg nga dund yooyu léeg-léeg nga dund nit def la loo xam ne danga naa da ngay gën a seere sentir nga ne man kii li mu ma def dinaa am jom ba liggéey ni moom am li mu am ba dootul xam sama problème dëgg la parce que nit ñi daal kenn mënu leen a comprendre dëgg la daf ci am ñoo xam ne macha allah dañoo yor xol yu làpp lépp lu ñu am rek ñoom xalaat nañ ne saa yu ñu xëyee toog rek nit war na ñëw soxla ko ñu yekki joxe ko mais am na si ñoo xam ne mënuñu loolu mënuñu joxe dañuy tëj sax seeni buntu kër boo ñëwee di leen seet ñu ngi ci biir mais dañ naan nekk waaw gardien bi mbaa ngi teg Nekku fi. chien méchant fekk mu ngi ci biir tëdd di làqatu Dëgg la. sa mbokkum jullit Jaru nga di ko. ko làqatu lan moo ko fi jar ñaaw na ñaaw na. ndax nit ki mënoo ko defal ba defal ko loo xam nit mënoo dëkk di ko defal dëgg la mënu nit loo ko defare fekk na mu am ko dëgg la. xat-xatu jamono rek Waaw, mooy yaa jàpp lay nit dab rek. léeg-léeg Wallaahi, mu dëgg la, dem wallaahi. poser nit problème am mais nit mënul dëkk si ñaan te ñaan nekk na loo xam ne képp ku ko def rek amoo lu la gënal Dëgg la. ndax ku sañoon boo xëyee da ngay joxe Dëgg mais la. doo xëy di ñaan dëgg la moo tax nañuy gën di jàppale dëgg la macha allah Gis mooy li nga may may wax fii muy toujours wax nee naa noonu. keroog dama jóg ma jékki-jékki rek daan ne man su ma yàlla mayoon yàlla moo waroon testé man may ma mu xam ne maa mën a maye mu xam ne maa mën a joxe ndaxte des fois da lay fekk si ay circonstances damay jékki-jékki nit jox ma ordonnance lu kenn mësul yëg maa ngi ko fi door a wax tey su ñu ma dëkkal sax xamuñu ko nit yëkkati ordonnance jox ma wala ñu yëkkati dara jox ma dañu yaakaar si man Waaw. te lañu yaakaar si man fekk ñu ko xam nga la may def dama koy photo yónnee ko député yi mbaa ma yónnee ko ministre yi mbaa ma yónnee ko maire yi mbaa ma yónnee ko keneen ne ko lii dañ ma fekk léegi jox ma ko te maa ngi 100 francs laa yor mu ne ma xoolal ñaata la ma dem xool ñaata la mu jël xaalis envoyé ma ko ma jël xaalis bi su ma nekkoon jëndi garab yi nu mu toll noonu laa koy dugalee si këyit bi la mas ko ba mu baax ni la ko jàpp ba jox la ko te du mas a génn xam nga lu tax parce que des fois da lay fekk situation nit ñi dañ la gis nga nekk si télévision wala nga nekk feneen ñu ne ah kii boobu macha allah ah waaye saa bu ñu amee yaakaar ñëw si yow rek yàlla bu yaakaar tas loolu la ñu ñaan toujours amiin loolu moo jar loolu moo jar ñaan man loolu esprit de partage boobu maa ngi ko jëlee si samay waajur sama papa maa ngi ko tudde woon naka yàlla yërëm papa yadda mook sama yaay yow wax mboolem jullit bi ñu fa fekk sama papa dafa amoon esprit de partage boo xam ne maa ngi ko tudde woon góor gi amul poche dëgg la sama papa mën na xëy yor téeméer nit jóge fële këram amul dara de amagul dépense am xoolal boo ñëw mën a lii de moo fi nekk ñu bokk ko wala nga jël ko boobu dëgg la jox la ko ba si jaaykat yi di jaay dëgg la sunu kër nii la ñuy def non ba léegi man dama fay marché fekk standard. salon ba sax danga fay toog jaaykat parce que yi xam dugg nga li muy taalibe wax yi dugg ba tey loolu si partage laa koy Dëgg dugal la, ndax xam nga lu muy wax da daan ku jóg di liggéey di daan dooleem da ngay jënd même boo ko bëggul jëndal pour nga yokk ko jom Dëgg la. mu gën a góorgóorlu si li muy liggéey Dëgg la. moo tax gis nga jour bi mu gaañoo jaaykat yi dafa mel ni dañ leen oo ku ñëw rek ana paa bi ñu ne dafa gaañu nga toog si nga suuf toog ndeysaan ñuy jënd rek man it lu ku ñëw rek ma jënd, jënd dëgg di la. def comme moom te ba léegi ba tey loolu loolu am. daf ñu topp même salon ba salon dama fay ba toog mu nit ñi di dugg xëy na taalibe yi moom am dugg na. xëy na ma damay ree ba sonn parce que loolu lépp esprit de partage la ndax ki ñëw di jaay jaayam mu nekkoon soo ku ko baax jëndul dëgg neex soo yàlla ko jëndul jàppale woo ko Dëgg la. partagé loo ak moom partage dafa yaatu dafa vague ku jaxle daw ci moom wax dëgg neex loolu yëpp day dugg si biir dafa yaat dëgg loolu yëpp wallaahi comme ni ñuy wax mag ñi sama yaay booli la daan teg ay doomi jàmbur ñoo fa daan ñëw Dëgg la. ñoo daan ëpp si ndap li Dëgg la. am na sama baab benn xaritam boo xam ne dafa ne waaw
yow benn dafa ñëw benn jour fekk fa xale yi léegi nag benn dimanche xale yi dem football yi mu ñëw fekk fa kenn mu ne sama papa waa sëñ bi xanaa ndongo yi tey dañu jàng sewul foog ne daara la. sama papa ne ay doomi jàmbur la rek du ay daara bu ñuy jikki dëgg la macha daara la woon gaa sax parce que ñu dëgg bëri la dañ fa doon ñu jàng ñëw, si dëgg la. pour loolu yëpp rek esprit de partage soxna Marème ñun nag loolu la ñu xam dëgg la. dogguma la de waaye suñ kër gu mag mooy kon ñoom ware ñun ñëpp fa lañ nekkoon muy kër gu mag gis nga heure añ bu jotee di nga compter fukki nit yoo xam ne sama papa juru juru leen leen dëgg la. loolu la mag ñi te ñun xamoon dañuy buux ba ñooy sukk ba pare ñoo ñu ñëw sukk ci télé laa nekk aw ma fit di wax loo xam te ne am wallaay dëgg la. kër ga lieu de fréquentation la woon dépense bi doy duñu xool ndax ñii ci lañ bokkam déet Bokkuñu ñëpp si. la moo amoon. boole woon mu doon kër yi moo amoon. neex yàlla lay moo amoon mooy ci nuyu kër de yi. passage bu baax a baax a baax dëgg la macha moo allah amoon ci kër yi de. Taaware comme ni ñu ko waxee rek xam nga dañ ne esprit de partage. partage am na fu nekk des fois nga am problème. mbaa nga am xew bu la bett mbaa bu jàmp. nga daw ne ah man kat du ñëw si yow ne la man kat dama bëgg nga abal ma sa benn yére. ma sol ko dem si xew bi ndax fu mu nekk nii. wax dëgg yàlla awma lu ma sol te xew bi dafa jàmp. lii laa am pour yóbbu ko fa te mënumaa see jënd yére. nga jël yére ba jox ko dem xew ba toog. xaaroo de lu dudd bu ñëw avant mu ñëw yi egg nga ba toog ba ne xoola dama ko abal sama yére bu ñëwee mu ngi ñëw bu solee nangam. loolu noo ko gisee tey parce que ñi koy def suñu mbokku jigéen ñi ñoo ko des fois damay faral di wax ne jigéen lu ko dal rek mbokku jigéen moo ko teg te pourtant ñun war ñu defante lu metti suñu biir loolu dama koy ñaawlu rek. loolu rafetul lu ñaaw la. ndax man gis naa ñoo xamante koo xamante ne sax laay wax. comme ni nga waxee rek. soo amee xew bu ko yëgee moo xam dañ la ndayale. wala dañ la may njëkkee. yow boo yéexee moom moo lay habillé. kooku de war nañ kaa xam yëkkati ne lu am valeur jox la. ñof nga sol. nga defaru ba baax. macha allah ku mel ni Seynabou Ndiaye. Sacré Cœur. macha allah sama waaju baax jooju nga xam ne. dëgg la lu mu dégg ci man rek samay rongañ day daal dee fer. dëgg la joobeewu ma ko nag jooma li may wax xam nga ko. loolu moom dëgg la xew sax bu ma ko woowee téléphone Soxna ne nga Zeyna. dama am xew. dëgg la mu ne ma jaaral kër ga. ma négligé mu téléphoné waat ma. ndeysaan. te noonu ma fay demee mu may defal lu baax dama fay fekk ñu muy defal lu baax. dem naa fekk mu toog ma fekk fa moromam bu mu toogandool nekkate da doon changé ay meuble jël meuble am yi mu amoon Jox te ko ko. meuble yu am valeur. Ndeysaan. jox ko ko ne ko Ndeysaan. yóbbul nga teg sa appartement. ndeysaan mu doon ku social di def lu baax. xam lu baax. maa ngi koy nuyu de passage moom tamit. nit ñi ñu ngi def lu baax. di def lu baax de ku mel ni Ami Collé ba tamit dama koy nuyu. ndax moom itam macha allah dañoo dëkk. ñu doon ay géwél mu doon géer. suñu lébu de valeur boobu nga xamante ne. li muy sol rek la ñuy solal. li muy sol rek la ñuy solal. Bopp la. moom itamit toujours day bàyyi nit xel ci ni muy soloo ak ni muy war a defaroo. bërki démb rek bi ma ko naan dañuy def émission maak jooma dañu am plateau dañ kii Jama TV. daf ne ma maa lay jox ay takkaay. leen ndeysaan maa lay jox ay takkaay dem indi boitu takkaay tegal ma. ne ngay ma tànn. tànn lu la neex. dëgg la nga defaru. waaw loo soxla rek wax ma. bëgg xale yi ba mu jeex si bëgg nga xale yi di leen Macha habillé di leen Allah. defal lu baax kon ñiy def lu baax ñu ngi fi de, te ñu ngi fi ba de, léegi ñu ngi fi. te duñu wax doo ko yëg kenn du ko yëg doo doo ko Macha yëg Allah. ñu ngi def lu baax. Adja Leena Jee dëgg la sama doom ndey jooj nga xam ne petit ba grand dëgg la dara ñaawul borom États-Unis kooku xam nga man toujours li may wax mooy nit bëgguma àll bi di la gërëm dëgg la na la say mbokk gërëm gërëm ba pare ba ni baaxee ndax bu la àll bi mbokk gërëmee yi kaw. ñu mën kaa nangu waaye say mbokk gërëmuñ la loolu mooy ñàkk a partage dëgg la loo am yóbbu si biti bàyyi say mbokk dëgg la waaye comme ñii ñu fiy tudd xam ngeen ne tey bu ñu amee fitu toog fii di leen tudd Dëgg la. si seeni mbokk lañ ko jëkkee ba dëgg pare la macha moo tax ñoom ñu am sañ-sañu ñu defal leen ñu toog wax ko Leena Jee noonu la mel bu ko côté yaayam jàppee ba bàyyi ka nga ne ñoom rek la bëgg dëgg la bu ko côté baayam jàppee ba bàyyi ka Dëgg la. nga ne mu ñoom rek la Looloy bëgg bu ko ay xaritam jàppee ba bàyyi ka ba si man mii toog dëgg la bërk te nag dana laan dimbali ma ngir yàlla di la saraxtu dëgg la dalay saraxtu bu ko bu ko kenn yëg dëgg la bu ko kenn yëg la leew dalay saraxtu ba yow da ngay rus sax wax ka waaye man ku ma defal fukki dërëm dama koy wax moom laa wax fii mooy démb reconnaissance démb rek Fatou Bey noonu la mel barka Demba Ndiaye sunu nuróole yu teg la sunu xew barke Rasulaay ba ma koy wax ay Fatou Bey ñu ne amati nañ nuróole sunu nuróole bi léex léegi xoolal si saa si boo nga tuubaa de si saa si la ma Orange Money ndeysaan Orange Money ma li may jëndee nuróole bi ba pare wéef ne ma defal naa la wéef loo yor ndeysaan kii fan laa jëm ak moom kenn du moom Ah? ñaan yàlla jàmm rek pour wax la ne am na ñoo xam ne ñu ngi partagé Dëgg la. te toogu ñu di ko wax fen Billaay am na kenn ñu yëg ko sama xarit ba ay dëggee sa dëgg la sama yaay. xarit maax sa yaay dëgg la kooku nga xam ne moom it petit ba grand
kooku su ma jooyee mu jooy su ma réewee mu réew. dëgg la macha allah. kooku yéene ma lépp si àdduna. dëgg la te nag jëkk ko si ay mbokkam bëggi mbokkam téye ay mbokkam. dëgg la mu nga nele magam dafa feebar yàlla na yàlla fëgg boppam. amiin yaa rabbi. waaye dafa tëj këram. dem nekk ak magam. dëgg la mënoon na kaa bàyyi doomam mais def ko. dëgg la. loolu yëpp si Bokk mu alalu bokk yàlla la. esprit de partage. waaw partage la ñuy waxtaan lépp fi mu ne partage nii. la. dëgg la mais daanaka liñ siy cabaxal yëpp boo xamee ku baax koo xam ne ci social lay dox ak Partage la. man Partage nga ko mën a la. ñàkk Partage la. dugal ci waxtaan dëgg la dëgg la. dëgg la macha allah. nit ñu baax ñaa ngi fi dëgg la bu baax a baax macha allah. xam naa nag li ñuy dese si waxtu ji ba des bëreetul. dañuy préparer benn ndogu boo xamante ne dañ ko war a def ak jaraaf incha allah si kanam tuuti damay bàyyi ngeen def dernier tour de table ngeen daal di joxewaat message pour tey. démb am na lu ñu fi joxe woon message pour démb waaye tey message bi dafa spécial. Jooma lan ngay wax sa dernier message ak lan ngay tàggatoo ba suba ak jàmm incha allah. li may tàggatoo du dara lu dul nañ yaatalaat xol yi. fii xalaat xol yi. waaye jéem a dugal baax suñuy biir xol. dëgg la donte baaxoowuñu. waaye nañ ko jéem a forcer si ñun. xëy na looy ngistal wala looy jéem. yàlla suñu borom bés ñëw. mu jàppale la ci loolu. suturaal la ci. te xam ne lu dul baax baax a ko gën. dëgg la te instant bi ñu toll fi réew mi toll baax a xew. dama naan ku baax yaa ngi ci diapason bi waaye ku baaxul yaa perte. baax daal daa xew nañ jéem a baax tey def rek ngir suñu borom tax. moo ëpp solo. dëgg la macha allah lan ngay tàggatoo. xanaa di santaat di gërëmaat wax dëgg neex yàlla. sama cag-cag bi nga xam ne aw ma fayam. waaw ndax chaque jour suñu cag-cag ndax sa cag-cag suñu cag-cag cag-cag bi am te ne gratuit amul fay ku bëgg livraison chaque jour moom may indi du bëgg heure bi tardé wax dëgg neex yàlla muy Fallou Diouf di ko sant bu baax di ko gërëm waaye di sant sama borom kër ndax du ma toog ci plateau ba jóge fi dëgg la te santuma sama sang boobu di ko sant di ko gërëm wax dëgg neex yàlla di sant Assou Sène mi nga xamante ni lekkul dara ba ma moom tamit sama géer bu baax boobu nga xam ne greffage ci man daal ci man lépp ci moom maa ngi koy sant di ko gërëm waaye Anta depuis France borom Italie waaye borom Amérique yaayu Ndeye Mati Seck maa ngi koy sant di ko gërëm di ko woo nag ci Jama TV ñëw leen jàkkaarloog télé bu mag bi macha allah di leen gërëm di leen sant di santaat bu baax a baax waa EDB TV nga xam ne mooy sama kër fa laa nekk di liggéey duma toogit ci plateau ba jóge fi te santu ba ñi nga xam ne maanaam lu bari lu ma mën tey ñoo ko def ci man di leen sant di leen gërëm dëgg la waaw di leen jox dig daje waaw incha allah waaw bu ñu wàccee dinaa ñaf ay yet ba ñu wàcc ay ca ma daal di tourné moom sama compagnon de guerre la moom moom xamante ne mi ngi noonu ma tourné si Tamareem mu daal di moom tam joxe dernier kàddoom def tàggoo burul tàggoo ba vendredi ak jàmm incha allah waaw di dolli di sant yàlla rek di julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant suñuy waajur di leen ñaanal yàlla fa ñu nekk sa barsàq yal na yàlla boole leen sa keppaar rasulullah alayhi salaatu wasalaam ñoo xam képp kuñ fa fekkaax ku leen fa fekk si di ñaan jàmm si réew mi di ñaax rek sama bopp di ko ñaax samay mbokk di ko ñaax bépp nit bu dëkk si Sénégal rek nañu jàmmoo nañu yéenante jàmm nañu raxas xol yi nañu bëggante yàlla mën ñoo bëgg nañu yéenante jàmm yàlla mën ñoo jàmmal nañu am esprit de partage surtout weeru koor bi nga xam ne weeru promotion la yàlla nee na weeru promotion la dañu si fulal suñuy jëf yu baax kon nañ gën a saxoo si def jëf lu baax nañ gën a saxoo si partage di nemma ko ñi nga xam ne amuñu ndogu ñu di leen jox ñuy dogu loo waay mën a dimbali sa moroom ba mu nekk si mën na bañ a nekk dans de bonnes conditions sax mais de meilleures conditions yoo xamante ne dina am au moins lu mu mën a ndogoo ak njabootam borom alal yi seen coffre-fort yi ngeen yóbbu banque de génne leen ko génne leen ko dimbali doomu aadama yi nga xam ne yéen a leen tane yàlla joxu leen pour ngeen tëj ko dimbali leen koo leen mën a dimbali ñoo am si ngërëmu yàlla yàlla yërëm ñu defal ñu jàmm maa ngi nuyu ñëpp nag di sant ñëpp di sant sama rakka yi sama mën naa wax ne jooma sama doom la ndax ñoo daan joué ndoo théâtre ñi samay rakka lañ tamit ndax ñoo bokk bàyyi ndax papa Doucet ndax papa Yadda ñoo bokk inséparable kon ñoo bokk bàyyi di la sant di la gërëm yow may max sa yaay primaire la woon ba tey ñu bokkoon classe wax dëgg fi yàlla dara ñaawul di sant tam borom télé bi borom Jama TV wax dëgg fi yàlla yéen a ngi innové yéen a ngi bëgg nit ñi defaru ndax
kuy créer ni ñu koy waxee entreprise si dëkk yaa ngi bokk si ñuy développé dëkk kon nag yàlla nañ dem ba télé bi nekk ay télé si barke alayhi salaatu wasalaam allahumma salli ala sayyidina macha allah Taaware ma bàyyi la yow itam nga joxe sa dernier message daa ji def tàggoo bu dul tàggoo ba suba incha allah. macha allah di santaat rek di gën a santaat ñëpp rek di jaajëfal bu baax borom télé bi moom tam comme ni ko suñu mag ji waxee rek macha allah ndax moom it mu ngi innové def lu baax ndax fu lu mel ni wakaam nga ubbi fi lu mel ni macha allah yaa ngi jëmale wakaam kanam macha allah di la sant yow it di la jaajëfal ci plateau bi nga xam ne saa su ne ñu ngi ciy ànd ak yow ñoo ko bokk di jaajëfal suñu mag ji ñu bokkal plateau bi nga xam ne macha allah suñu référence la comme ni ma ko waxee ci nuyoo bi di jigéen ju baax di ku xam lu baax xam fi muy teg tànkam macha allah kenn xam ko ci lu ñaaw di jaajëfal sama rakk ji nga xam ne moom it jooma ci lu baax rek lay dox macha allah di profito tamit di nuyu sama papa ndax Marème sànq bi mu waxee sama yaram dafa daw ndax jikko yi nekk ci papam rek moo nekk sama papa mu nekk ku social ku rafet xol macha allah noonu rek la ñuy mën a mel suñu papa yi ndax ñoo daan ànd lu baax lañ xam yàlla na yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi yàlla bu ñu séddale dara ci ginnaaw seen caali demba macha allah amiin macha allah man itam ma amoon bu baax a baax mbégte ak contentement di partager ak yéen li nga xamante ne moom mooy plateau bi fee koor gi di jeex rek saa su nekk incha allah dañ leen gis bu sooba yàlla maa ngi leen di remercier bu baax a baax ci disponibilité bi macha allah ta Mariam remercier naa baax a baax moom émission bi nga xamante ne moom mooy pied partout di ko def samedi bu jot maax moom mi ñoo ko bokk émission bi maa ko jël ñu bokk ko mën a xam moom man kese moom ma plateau bi ñun ñaar ñoo bokk plateau bi donc bu samedi ga tee day daw rek bu samedi ga tee moom dama koy forcé samedi yi mi ñoo toog def émission mu jeex rek ma daal di remercier wa Taaware bu baax a baax moom tam ci disponibilité am mënoon naa leen woo ngeen ne ak xale bu ndaw bi du ma déplacé mais macha allah saa mu leen woowee rek yéen a ngi am mbégte pour ñëw ànd ak man waaye kii su ma génnee maax moom boo leen déggee may wàcceel jooma wàcceel may rek xam leen ma tooñ ay ca maa leen di jaajëfal bu baax a baax téléspectateurs di leen remercier bu baax a baax remercier ki nekkoon si régie bi tey Mbaye maa ngi lay remercier bu baax a baax remercier partenaires yëpp Daaru Salaam Global Textile Daaru Khoudoss cosmétique Nafika Jamal accessoire Mbaye style ki nga xamante ne moom mooy Baye Souley Xaadim tatouage ñoom ñëpp maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye borom daal yi rafet yi nee naa leen korité bi incha allah dinañ defaat lu am solo ndaxte ñu ngi si yoon bi di liggéey bu am solo te incha allah bis mi ñu wàcc see rek ngeen xam ne ñoo gën si yéen ñu jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñëpp def nañ seen alal si li nga xam ne moom mooy chacha ndagu yi di leen jaajëfal bu baax a baax remercier sama yaay Diop Gana Tabara remercier samay rakk toujours dama koy wax nee naa bu du woon ñoom du ma liggéeyi du ma xëy du ma gontu sax kër ga laay nekk toppatoo xale yi waaye su ma xëyee fa laay sànni man dafa mel ni man juruma leen dañuy tooñ sa nee man samay doom amul maternel waaye ba yeboo ay ta mi ngi noonu maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax yéen itam di leen jox di dage suba incha allah merci beaucoup. ما أسعدنا بإسلامكم يا رجال إنكم والله أهل للحرب. ألف لام
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض يفسدون ولكن لا يشعرون. ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرض ولا هم يحزنون والذين كفروا